يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. صل على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي تبسم. اللهم صل عليه. toog yow moom sa sëñ bi yow boo ko préparé ndogu. man de sëñ bi damaa toog ci moom sëñ bi nga xam ne lu niin rek lu niin kese. daa mel ni woo tax mu ñëw dañ ko tàmmal daaw. kii seetlu nga sëñ bi lu niin kese. dégg nga lu ma fi wax démb dégg nga lu nga wax. man mënu ma loolu dëgg dafa métti. doo ko wax. waaye yow xam nga tamit nag am na xamante mënoo koo tiim sa sëriñ di ko wax man bu may jébbalu ci moom xamoon ni. yéen a xam de man de tey sama gannaaw gaay ndogu moom. ay pooj piis. waaw mais jàpp ci nag xam nga ñun sama gan moom sa gan la. jox la ganeewu ma ay gannaaw de jox ko waaye. waaw bu la tey jàppale ko. xaj ak sëñ ba nga naan ma. du ma ci tooñ nag non non sa sëriñ la du sama non ma ci sëriñ. wax lu waaye suñu sëriñ la duñu naan. wutoo ko gannaaw déedéet nu mu doonee sama sëriñ. baax na jërëjëf. sa gan dana ma sa ñëw. sama gannaaw gi moo tax ngay neresti ko pour mu jëm ci sëriñ bi. loolu am na xanaa lu ma ko defal tey baax na. lan laa ko toogal sombi waaw. dana la rey sombi dégg nga sëñ bi mu wax démb fii. waaye man maa dëkk ci loolu. man dëkk bu métti bi nag man maa ñàkk fay la sax man dëkk ci loolu mënu ma woo ba ngoon di dugg sa problème yaag sëñ te sama yoon nekkul si du sama sëriñ sa sëriñ la yéen a xam. mais man lu ma mën laay def de du ma def lu ma mënul de. bu fekkee tooñe la jàpp ne mu fii tooñe la mu ngi nax boppam. tooñe lu mu ma wax ma def ko. yéen a xam damay bëy ba sonn. yéen a xam daa mel ne ndox mi mu doon sa am sama téléphone. doo woo sa sëñ bi mu ñëw ndox nga jox ko sa sombi ji la danga ngay de yow. sëñ bi. bisimilah. ñëwal. ñëwal ndogu waaye ndogu di pare na de. bisimilah waaye doo xele ko kafe waaye. sama yoon ci sëñ bi. sëñ bi yaa ngi moom. waaw yéen na foofu ndox. ndox la. sëñ bi wax nañ ko de dog jot la. xanaa nga ñamagum nii rek ndax xaw naa ne kafe bi xam naa ne dalay téye reer. ñamal ci kafe bi de. kafe bi de moom xanaa. ndog jot na de coon. ay ganaar la service. ay salaam. da ngaa doon ci kafe. baax na. waaw. yaa ngi ci jàmm. ndox nag ma jox la. lii mooy resango. ndog jot na. lu woo ba ngoon am ganaar xar yi moom lii la de. bu ko toppatoo bu ko sa topp. biir yaa ngi lu siy kàddu. yaa ngi bëgg a cat dugg. sama garam bi. tegal ma ko ne. lii mooy firit ak ko. coom. xam naa bañ mu niin. daa neex ci ganaar de. ay ginaar moom nga fay lekk moom. wala dana jege na. oh. yaakaar naa ne ginaaram kii de jël sax nga di def sa xel ndax xam naa ne moom dafa soxal. non sama ginaar moom de sama ginaar. am ngay ganaar kay. nga xamal foofu ganaar la. tey de xanaa tey de moom damaa bëgg moom ci lu ma la defal tey de. xam naa loolu soxna si tey daa yëngu tey kër yaayam tey maa dugg tey ci waaj bi xam naa ne moom cosaan moom namoon nga ko. cosaan. namoon nga cosaan de. waaw nag góor baax na jigéen baax na. waaw maa duggoon tey ci waaj bi. waaw loolu man sama taalibe dañaa nga am jom. ndax àll ndax te tool ya. taalibe yi ñooy togg ñu def lépp. tey de moom jom. bismillah. kontaan naa ci yow loolu moo gën a kontaan ci yow. yow kontaan ci yow. nañ préparé. waaw yéen sax raxasu nga ak zèle ak yooyu. man sa lu may lay def ndax man. laal nga zèle. laal naa zèle bu ma nekkee si biir. baax na ci de xam nga mbas bi moom dafa doy waar. waaw mbas moom ibil bool bi. tey moom ma ne tey naa dugg waaye defal la xanaa defal xam naa ne man namoon nga cosaan. waaw moo tax yaa ngi am jëm sax tey tool ya moo tax. waaye kii yow mën a mari na waaye. soo bu baax laa fa doon def. lii la ni tuub dama dee suuf wéy wala kaana yi ay yóbbu ma lii waay yow dama torox ni nii dama dee suuf yow tayoo tegg ndawal la. sëñ bi yow nag sëñ bi. yow sa kër ma ñëwoon tey ay sombi lu ma xamul ay mburu lu ma xamul. reso moom. lii yaa dëgg ak yow. sa njëlbeen laa ne yow sa invitation dama ko bëggoon renvoyer ren kenn génn
kenn jéggul fa man génn naa am dara am man génn naa war naa di fàtt nañ moo ñu dugg suñu dëkk bi man yow ma xaalis bu kenn nga fat bu fekkee nag du mën a tegal bu kenn nga fat ku ñëw nga bëgg frontière yow amul may waxee yow yaa ko def parce que xarit bon bi dip bu la ko ànd moom ma tey ren laa ñëw amul ma neex ci kër bi yaa ko def yow tam nooy jógee ginaar sax bu tam dend ak sëñ bi xam nga ne ñoom ginaar lay neexee sama gannaaw yo daaw ay naat la defaral may kontaan ma demee fa jooju ma nijaay foo nekkoon neex na sëñ bi la ma la waxoon du ma ci ren xool sama yax yi gisaguma nag gisaguma dara du ma la waxoon du ma ci jóg de dama ne ren kookal sax du ma la ko layal kookal bu gën a yomb sax du ma la ko jox sa xarit bi amul sëñ bi nag yooyu nag kaay la sëñ bi nag xam nga kii su motul naa ko def léegi yeewu nit laa koy def léegi fii boo koy def yeewu ba mbaa doon génn kër gi rek da koy def yeewu de bu ko def fii ci biir kër xamoo ma nag mun nga maa def yow xamoo sama xamoon am yaa laaj ma kii yàlla jox ma surum man surum metti dama surum mais surum la yow lay waxal waaw yooyu war maan ko sëñ kii xamul kii xam nga fu ma toll ci moom ngay def sa lii yooyu nee ko awuma toll si man dara ndax toll si man nga suuf la jox ay sombi la toll si man sa sëriñ doo ko jox ay sombi la dafa toll si man yow kay toll si man may toll si ma toroxal boo tàggoo lii da ngeen a bay bayal waxoo waxoon naa ko waxoo bi ñëw yow xanaa soble mbay mi nga di kii dafa baagoo la sax yow ay galaat ay soble bi xeeñ na de xam naa doo ko dugg mu xelam dem ci du ma nekk si biir néeg yëpp du ma nekk si biir néeg yëpp may reene waaw soble bi war doon xeeñ soble mbay la xam nga soble mbay day am doole day xeeñ soble mbay mi nag kii moo def ginaar man yow la ma defee xam naa dafa ren ko yaa ngi yàq ko si yow de baax ku lekk bu ñu naan doo ñam lekk mo dina naan ba ñu ko rek ma jokkal soom bi ba léegi doo lekk soom bi man ma ñëw bi sama tax ma jóg ay ginaar tax a jóg yow mënoon nga ma wax ma préparer le poulailler yow mënoon nga ma ne sa arrivage mënoon nga ma ne ginaar moom tax nga ma commandé le poulailler moo di jàppal mais damaa yor xaalis rek kon yow amoo benn compréhension kon ci ma déggoo ma de moo wax de tey maa ngi naan bu may ñëw maa ngi sama benn taalibe ndax chaque année ci kaw la may teg yaa ngi ci suuf xam naa loolu moo tax maa ngi xam naa loolu maa ngi moom doo ne ci kaw ci suuf ngay ne parce que man dama koo yor man mu ma jaaxal sëñ bi damaa rek nit ñu rek su ma ko yorul fii dinaa ko yor si biir su ma duggee xel ko dañ ma ko tegal su neexee yow nga dugg ko wala benn yoon non damaa xam ne war a may lekk ñamu junne yi ak malaaka yi ma bi yow daal bismillah nii rek nga dëkk ak sëñ bi duma rek bismillah bii mooy yoroon na ko sombi ko yoroon sombi liggéey xët ba nga yow dama la jox lu ginaar ngay fay dama la jox ay ginaar xanaa moo la métti dangaa gis daal service sama dee jox ay dip ma ñëw dem xoolal ko sa kaas yi naa yéex a daanu sa kanam de bu fekkee ni laay daanoo nga may def nii moom wax dëgg fa yàlla moom dootuma daanu sa kanam dama la jox ginaar ngay fay yow ama yor noonu en tant sër bañ ma ne sëriñ mu ñëw du ko soog a génne kanam yow jàngoo yow sama xel xaju si yow jàngoo jërëjëf foo jàngee ma jàngal ne laaj waaw laaj ko ñu si kaw kii nii ngay kii waaye du man dëgg la kii gis na rasta yi gi lay gis nii benn ku nekk dafa amul stade bu nekk si moom te baax si moom saaru lan xamoo wax ma saaru yow oui yow lettre alphabétique sax dugaloo ko sa bopp de ABCD ABCD sa new ci rasta yi nga am ay saa déggoo sa ñëpp wax na ñii dañoo bëgg lu yomb yow ABCD sax nekkul sama rasta yi ba nga am ay saa benn araf new man jànguma loolu waaw dama lay wax rek maa yow damay tontu léegi léegi sëñ bi doon doon yow sëñ bi nga xam ne yow doo laal soom bi doo laal dara lu saf suukar lu saf kaani poobar lu saf suukar naa ko laal ko wala ba laal suukar naa laal ay gannaaw bu ko rek da nga jeex moo kaa génn de yow de moo kaa génn rek alhamdulilah waaw gannaaw joxuma gannaaw la rek ma laal si ma xew lii la lii ban daal xeex lii la maa ko moom waaw doo wax ci may tuuti lii la doo wax ci may Dakar la Dakar na tudd dafa may Dakar damay Dakar sax est-ce que damay Dakar yow Dakar déglu Dakar xam nga la Dakar muy tekki waaw Dakar la man Dakar laa ko xamee waaw nee rentré rentré na si rek maa ko moom dama laa desal gannaaw nga ne gën a yaatu sëñ bi ah moom mooy wax ak yow léegi dama lay wax ne léegi xam nga si rentré bu tuuti rek ma laal mayewu ma xel mi Dakar bi moom ma laal si tuuti Dakar gan si rentré bi xel mi dañ ko ci rek dama laa desal di ko jox te yàlla nangu woo jël sarax kon noonu ko gisee tur
maa ngi dugg si biir maa ngi dugg wax sama junne. Dakar gi fu mu jugee sori. ma fay toog kii mooy Dakaru Siin. kii la na nga way. amul sër amul si da ngay woo ba ngoon. doo ndogu. sëñ bi jàpp nga di nga xëtt rek. waaye waxuma loolu kii day ñibbi. kii moom ñibbi jàkkaat day ñibbi. kenn maa la ko wax. day ñibbi wala moo waa koñ ku ne génn sa jaas ak say male day génn na ñibbi. danga dee de danga dee. surum nag yow am nga yow surum yow sa woo nga xol barki rasulullahi billahi wallahi damaa woo ba ngoon dangay waane. yow xol jooyal du ma koy yëngu yow ku boot nga. du ma koy yëngu xanaa mooy si sëñ bi sax bala yow di bokk benn kër xanaa nga mën a ma bàyyi ba si. déedéet sëñ bi ba mu ñëwee ba ngay. ginaar yi dafa yaa nga indi dafa yaa nga. ba sëñ bi ñëwee ba yëpp day ñibbi suba jàmm yu ko. na ñibbi. kii man dangaa ñàkk jom. man may ne dañoo tëj frontière fan lay jaar. te nu mu de bëri ci ba ñëw sax. kii ñun lu ñu njëkk a def erreur mooy. kii woowu ñu testé ko ba xam ndax amul coronavirus wala déet. mbas dafa corona. kii bu ko indee suñu kër gi fan lañ jëm. frontière nga bëgg a ñëw fi. na ñibbi. day ñibbi. waaye doo naan de du ma la may de. jëfati yàlla sunu wala. ñaw nii rek maa ngi yéen nii rek ba koor gi di jeex.